aboneel gaaw si Mahmoud TV. liñ julli ba pare ñun ñëpp ñu teg ci ñaan yi tëj ko xayrul umuri xawaatimiha loo ci mujj moo ci am solo kon nee na ma jotoon loolu kon imam jërëjëf ñu jox imam ko maam Jaara nee na jërëjëf nag baar bu gàtt la waaye ku jëfut doo ko dégg nee na jërëjëf yàlla yàlla fay leen seen taxawaay yi rëy na di jaay seen di leen ziyaara nee na góor jigéen mag ndaw nee na yaakaar naa ne jotaay bi ñu lekk fi nekk aha bàyyi ko nee na di ci jiital ma ñëw di ci jiital sëriñ Maam Jaara di imam Ahmad Dam Loum ndax lu am ndax mu nee na moom la nee na imam nee na mu ngi lay sant di la gërëm nee na gannaaw nag bi ñu sant yàlla julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm bu baax a baax di la ñaanal yàlla bu baax a baax nee na loo bëgg sa diggante ak sa borom nee na yàlla defal la ko nee na yàlla sàmm la yàlla sàmm daara yi ak ñooñ daara yi ak képp ku lay jàppale nee na ñi ngi sant nag képp ku fi ñëw nee na rawatina ustaas yi nga xam ne nee na boobu ba léegi ñoo fi nekk nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm nee na mi ngi sant dëkkandoor yi nga xam ne nee na yéen a nekk ak Maam Jaara nekk ak yéen ngeen di rafetal nee na yàlla nag ñaar la bind alqadaru alqadaa nee na alqadaru nee na ca alimul arwaax la mooy yàlla li koy dogal waaw dogal na ko nee na li ñu bëgg a wax mooy dogal li sama borom dogal nee na ñaar la am na bu ñuy tuddee alqadr. nee na am na bu ñuy tuddee alqadr. nee na am na bu ñuy tuddee alqadaaw. nee na alqadr. nee na ci alamul arwaax la. nee na yàlla. moo dogaloon ne. nee na moo dogaloon ne. Maam Jaara. soxna Maam Jaara mii yaa Seyda. dina ñëw fii Kër Mbaye Fall. dëkk ak waa Kër Mbaye Fall. nee na alqadaaw bi nag. atte bi. nee na mooy bi ngeen defee ak moom nafara mu gis leen ngeen jëflante daf mu amal nee na loolu mooy xadaaw nee na yàlla daf koy bàyyi ak jaam bi moo koy defar waaye nee na yàlla du ko defar nee na amul kenn ko xamoon ne soxna Maam Jaara dina ñëw fii Kër Mbaye Fall dëkk waaye nee na yàlla dogaloon na ko ci asal bu yàgg nee na yàlla na ko yàlla nee na man mu xeebu mii nee na mu may sant nee na mu may gërëm nee na ndax fi ma taxawu Maam Jaara alhamdulilah nee na ndax doom ak waajur ak li ñuy réeroo yëpp li ñuy réeroo lu bari nee na te soxna Maam Jaara nag nee na moom ñii di papam gërëm na ko alhamdulilah ndax ridallahi fi ridal walidayn ku sa waajur gërëm rek yàlla gërëm la alhamdulilah nee na yàlla na ko yàlla taxaw ku dégg kaddu yoo xam ne kaddu yi ci xol la bàyyeekoo alhamdulilah jërëjëf nee na di sant ñëpp nee na di sant waajur yëpp nee na yaayam itam def na ci waar wu rëy bay na ci waar wu rëy a rëy
nee na coono bu nekk rek dañ na nee na yal na yàlla taxawu ñëpp yal na yàlla aar ko moom ci bopp defar ko barke ak ñi mu nekkal ñëpp bi xormati alquran nee na mbir mi daal ci liñ koy delloo nee na mooy sëriñam bii nga xam ne moo koy jàngal nee na lépp moom la gannaaw yàlla nee na yàlla ko yàlla nee na ñoom la tuddee bis bii mooy soxna Ndella Dione mii ak soxna Khady Mbaye mii ak Cheikh Tambidou nee na ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm nee na li tax ñu tuddee leen bis bii nee na ci seen jikko la alhamdulilah ak ci seen melokaan nee na lu toll ni alquran ñu tuddee la ko nee na moom mii toog di ñemewu nee na ndax sas la waaw bu rëy a rëy nee na kon yàlla yàlla taxaw ba barkeel nee na ñu jàng fatiha ñetti ni ilaay ba Quraysh ak farati ak naas xam naa waaw xam naa papa ji rek bi may daanee mooy ñu ngi sant waa kër gii keroog bi ma fi andee ak soxna Maam Jaara wàllu courant bi dafa na ma même bu ngeen ñëwuloo bu ngeen branché rek alhamdulilah kon nag waa kër yi ñoom ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla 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 barkeel lépp rek ci jaay gi dina ma xam kon bu ko defee ñun ñëpp ñu jàng ñaan gi incha allah ñaan yàlla jotaay bi yàlla bu mu nekk suñu mujj ak jotaay yàlla nañ fi yàgg a teew ay at yu bëree bare nee na kon bu ko defee ñu jàng Faatiha man iman bay moo ma yar man ba ma doy ni ana man naka lay fayee ki bay moo ma jàngal Qur'an bay moo def ci man iman bay moo ma yar man ba ma doy ni ana man naka lay fayee ki اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم اكتب بنا في تيسير كل عسير فان تيسير كل عسير عليك يسير ونسالك يسرا والمعافاه في ديننا ودنيانا ربنا لا تدع لنا ذنبا إلى غفرته ولا حما إلى فرجته ولا ضينا إلى قضيت ولا مريضا إلى شفيت ولا كربا إلى كشفته ولا حيبا إلى سترته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدري ومقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على جميع أمورنا والسلام في الدنيا والآخرة والسلام على كل حال والسلام على أهل الإسلام والسلام على أسرة الإسلام والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.